dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru février atum 2018 ñu dooree kook piccmi.com mi fësal benn audio bu Pape Alé Niang def ngir wax dëgg ji ci li Aly Ngouille Ndiaye waxoon ci émission 2S bii di carte sur table fi mu toll nii ñëpp a tiital tuuti tànk yi Vox Populi yéenekaay yi moom la xamle ci xëtam bu njëkk waa Touba ñu ngi dàkkanteek ñiy kidnappé xale yi am na sax kuñ ci tëj kaso waa Ndakaaru moom gëm nañ ne dañoo bëgg a saraxe gone yi rek ak jongante njiitu réew yi ñu dëgmal enquête yéenekaay itam amal na ab dossier ci xale yi ñuy siif violé ak i faat waa Dakar Thiès Ziguinchor ak Diourbel ñoom ñoo ci gën a tiit Mamadou Mbacké Fall sous-préfet wu Ndaam nee na li ni mel guléet mu am Touba te jéggi na dayoo psychologue bii di Serigne Mor Mbaye nee na ñu ngi jaay ndaw ñi te njiit yi lijjantewuñu ko sax njiitu réewu Turquie Recep Tayyip Erdogan ñu ngi koy xaar Sénégal tey ngir ab visite officielle ci waxtaan yi mu nar a am ak Macky Sall dina fexe yokk taxawaayu entreprise u Turquie yi nekk ci mim réew lépp a ngi ci Le Témoin yéenekaay Mansour Faye nee na dalee ko juin ak juillet bii di ñëw ndox du ñàkkati Ndakaaru ndax ñaar fukki forage yi ñuy defar Thiès tijji leen laas yéenekaay mi bind ci ni Bamba Fall meeru Medina ëlbatikuwee ne benn candidat rek la am te Khalifa Sall ubbi leen enquête yéenekaay ku juggi dina amal doxu ñaxtu ci weeru mars bi ñu dëgmal piccmi.com fësal na itam ab chronique ci immobilier lu mu laajtewu mooy yan xeetu dëkkuwaay la sénégalais yi naka am tàggat yaram piccmi.com lañ ciy àndal ak chronique sport bu Ndobin nee na ci fan yu néew Aliou Cissé dina dajeek taskatu xibaar yi ngir siwal gaynde yi naka dem mondial 2018 ca Russie néewu professeur Fallou Cissé nekkoon fii docteuru gaynde footballkat yi dina agsi tey Dakar levée du corps bi suba lañ koy amal ci hôpital principal Dakaractu moo ko xamle yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar ñu yendoog jàmm